sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm ndax yëg ngeen ne 37 kaso ñoo am ci Sénégal yoo xam ne li ñu mënoon a jël ci ay doomu aadama matul juróomi junni 5000 fi mu nekk nii kaso yooyu am nañ lu war a tolloo 14 137 détenus ministre de la justice daal ne loolu moo waral 1000 bracelets électroniques yi ñu am takkalagum nañ ci 562 personnes yi des yëpp daan ko évacuer ngir noppal prison yi kaso yi métti na loolu. doomi Sénégal yi nekk bitim réew ak fu ñu mënti nekk ci bitim réew ci atum 2024 li ñu dugal ci réewum Sénégal ñu koy jëfandikoo ci xaalis war naa toll ci 1847 milliards de francs CFA doomi Sénégal yi ne ci bitim réew ñooy jàmbaar. waaw Farba Ngom ay bokkam takku nañ de waa añam génn nañu ak doole di naqarlu tane ko yow rek la ñuy déglu loo bëgg ñu def ko ay bokkam ak i jege ñaaleem ba tey ñu ngi jàpp ne jaay doole képp lañ nekk di ko def waaye ministre de la justice Ousmane Diagne dal ne bi ñu paree rapportu CENTIF bi dañ ko jëppal procureur moom mooy seere loola waaye mbiri Farba yi amul daray politique moom kitaabu na ko giñ na ko 18000 demandes ci borom moto yi ñoo dem ca ministère yi ñu war leen a matriculer juróomi junni lañ ci jot a matriculer 5000 waaw matriculer nañ leen de Tabaski Ngom moom jàllale nañ ko ca kaso ba Momat Ba moomu àndaloon daa joxe 90 millions ñu defal ko liberté surveillance maanaam di ko xoolaale yoon di ko càmbaraale waaw ña baraake woon hôtel Riu Baobab Samba Boy yooyu gendarme yee leen topp ci caméra de surveillance ba fekk leen ca benn place Ngazobil ñu tëdd fa 5 heures du matin ñu ne leen pëkk takkal leen lam yi Yaaya Jammeh nee na daa bëgg a dellu si waat Gambie jëlaat réew ma doxal ko ndax fi mu nekk li la fa am jaaxal na ko waaw n'est-ce que mën a waxee te état bi yëg nañ corruption bi am ci administration bi dinañ ci taxaw te dinañ ci def seen kéem talay kattan walay ndeysaan fii nañ koy càmbare ci réew mi am na kon ku fi am jàngoro jooju nga xam ne feebar bu métti lay def rek ca mbir ki laan ba génn